waaleykum salaam. alhamdulilah. yàlla ngay barika. ñëpp jàmm. sant yàlla. waaw man maa ngi mbër bu nekk fii quoi fii ci gannaaw la ñox quoi. ñox. lu ñox. man la mbër la fii laa nekk ci gannaaw pourtant siiw naa ko de. yoruñ dóor nga daal. léegi nag dóoru daanu yooyu moom fa indi quoi parce que dañ may dóor rek may daanu dañ may dóor may daanu léegi nag loolu laa bëgg mu jeex quoi léegi dama bëgg nga defal ma loo xam ne man su ma dóoree nii ñu daanu quoi te foog ma am victoire parce que fi mu ne nii damaa bëree 10 combats ba 10 combats yi ma bëree yëpp daanaka yëpp ay dóor mu daanu la dama bëgg victoire quoi dimbali ma rek mu mën a am victoire. dama dafa am ndaw soo xam damay bëgganteeg moom mais nee na su ma amul victoire du ma séyal quoi. mën naa laaj leen. da ngaa dafa am loolu. salaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam. moom xanaa kenn ñëw fi. sama doom yaa ngoog. waaw na ngeen def. na ngeen def ak coono yi. alhamdulilah. papa doxe nga naaj. ah danaa doxe naaj. ndax seen ndakaaru gi ci boppam moo naqaree ñëw. ba ma jullee fajar laa génn ca kër ga ba léegi ñu may dang-dangee ci oto yi ba heure bii. kon sonn nga. ah waaw ana Xadi moom yéen ana Xadi. Xadi dama ko yónni. ah yaa ko yónni. waaw waaw li ngeen na ngeen def. ñoo ngi fi. alhamdulilah kaay jàllal si biir. ba xaaral xaaral ma toog nii fi mu toll nii sama tànk yi ni muy fetee fi mu toll nii. may leen ma daal di féefu fii tuuti. mu ngi koy jàll si biir noppalu rek. xaaral waaye indi bagage jëla bagage yi dugal. xaaral tegal ma bagage yi nii rek. na fi jëla bagage yi yóbbul ko sam papa ci biir. gis ngeen fii ma toog nii. saa yi ma mosaan ne tël ci kër gi. sa bàyyi laa gis fii mu toog. loolu di dëgg. maag moom nag fii la ñuy toog. dëgg la. moo tax bu ma dugg see ci biir kër gi. sama xel bi yëpp ci loolu lay nekk. ndeysaan. bàyyi leen ma toog fii tuuti rek. waaw fàttali kooku seen papa. ndax seen papa ni ma mel ak moom. mu bokk ak moom ndey ak baay. mu dem bàyyi maag yéen. su ma ñëwee daal sama toogaay bii sama toogaay ak moom daal rek ci lay daal di kii. moo tax jigéen xale. waxal alhamdulilah. alhamdulilah. junne yi nee na. nangut ginaar bu jigéen. bu sëy ba tas. ginaar bu sëy ba tas. waaw sëñ fan laa mën a amee ay ginaar yu sëy ba tas su ma ko gisee. bëgg nga am ndam wala bëgg am ndam. mais ginaar bu sëy ba tas dama fekk fu ñuy sëyee ba tas mais garaawul am problème naa ko gérer booy bi naa ko wane du 100 francs day soog te bu la ma rek. junne yi neen. bu ut ñaari dàmba yaboo yu jigéen. yow tam yaboo jigéen yow tam noonu la mën a amee yaboo bu jigéen ak nu ma xamee bu góor bu jigéen man yaboo aña rek laa ci xamu ko teewul jën añ. bëgg nga am ndam wala bëgg am ndam. boo ko xoolee ko xam ma jéem a dem tafas la bu yaboo yi di sëy ma fekk ko xool ba xam wala xool yaboo buy saw ma xool. junne yi neen ñaata poids ngay posé. man 325 kilos. ki ngay bëreel. 350 kilos. boo ko boole 1800 19 kilos. est-ce que 800 est-ce que pour. Non. dama juum quoi. ah. dina ko jëlee nag. boo xam ne 800 kilos la nga saraxe. ndax 800 kilos. waaw. su ma koy amee. am na fii. fan. am na xarit bu koy jaay. garaawul man jaral na ma. mën ñu def kon. ma koy envoyé. ma wéef ko léegi léegi. man sama avance yëpp jaral na ma def ko. yaa war a jooy wala man maa war a jooy. ba nga dóor ma bare di jooy. man xanaa xam ma nitu bopp laa quoi. baal maa xam ne war a woon dóor quoi da war a tàggoo.
noppalu ko rek. li may fàttali sama xol day jooy. papa doo dugg ci biir nga defal dal. ndànk moom kay su ma paree ngeen defal ma ci ni bi ma ci waaye bàyyi la ma tuuti rek ma xaw a dalluwaale fii tuuti fàttali ko waale ndax sama xol bi dafay tooy waaye ñëwal nga sangu. baax na su ma paree danaa sangu may leen rek ma dallu fii tuuti rek su ma toogee fii ba li ma doon wala fàttali nga ba sama dem xol seeti sama ñoom papa. ñooñu bu Amadou. ma masaanee ndogu ba pare maag sa papa dañuy ànd kër woo kër sunu xarit yi ñu àndaloon doon ah, ñëpp da lay leen laajte leen de. seeta man kay xam naa dañ may laajte saa yu mu ñuy waxtaane waaw seen sama papa ba maam bi pare gaañu doo dem jaale ji ka. ñooñu ñëpp yëg naa ko su ma toogee dallu ba pare bu ngoonee ma dem sol sama dàll su ko defee ma dem seet leen ñoom ñëpp ñu ngi sama xel nag fàttewuma leen Lolo. ngay takk Xam nga takk wàll ko. Di lolo. di wéy Waaw. Su ma defee loolu rek ku ma door mu daanu. C'est sûr. Su ne ku ma jéggi ni door ko mu daanu. du daan day dee ko dóor Bon waaw. xaalis bi orange moo ne ko ba ma ko orange moo ne ma envoyé ma orange Waaw moo ne ko tamit am problème. Lépp kon saa ku ma door mu daanu. du daan de Mu day naa dee la door rek. de man du amal yeneen combat ngir yàlla Bon ndax mu ñëwaat kon bu ma am victoire dégg nga waaw te naa door mu daanu. day dee